Assalamu alaikum dajef way ay nuyu yeb xam nga di len nuyu sen tour ak sen sante waaw ñun la wa 221 bangers xam nga from Rufisk ñoy representer Rufisk ci citizen mic bi xam nga ñoy invité all around Rufisk ñep nañ ñew jappalé 221 bangers waaw ci concours bi